bismillahi irrahmani irrahim alhamdulilahi rabbil alamin wasalaatu wassalaam ala rasulillah. ndeysaan mbokk yi, lii yaakaar naa def naa ci ay vidéo yi dul jeex. lii teel naa ko alerte bu yàgg. ñenn ñi di saaga, ñenn ñi di xataraayu, mais loo ma saaga ak loo xataraayu boo toogee ci sa biir xel di nga xam ne li ma lay wax lii dëgg la. di nga xam ni ku dul julli du woor, kooku mënul diriger ay nit teg leen ci charia. di nga xam ni la waroon mooy ñooñu nga xam ne du ñu julli, du ñu woor, ñu jóg seen kaw lu njëkk régler leen balaa ñuy régler ñeneen. da ngay àtte charia, te charia lu si jiitu ponki lislaam yi julli ak koor ak aju màkk ci la bokk. yow mi àtte charia, ponki charia am ñoo ko teggil. yow mi àtte charia, ponki charia am ñoo ko teggil. nga ne leen yéen charia bi teggeeku na leen, yéen mun ngeen bañ a julli, mun ngeen bañ a woor. ñooñu nga teggil charia, ñooñu bàyyi charia, nga ne leen demal nga àtte, dem leen ngeen àtte charia ci nit ñi. ku appliqué wul charia naka la mun a àttee charia? utiliser leen seen xel. dafa bokk ci ponki, ci règle wala ci shuruutu, ci condition wu àtte charia. kay àtte charia wala ka koy jëfe nekk jullit. munoo fekk ab yéefar boo xam ni dafa bañ a julli, bañ a woor, nga ne ko demal nga àtte charia. la cause mooy ku dul julli du woor, xelam du dal, xolam du dal. ndax julleeg woor dalay tere def ñaawteef, dalay tere def yedd yi. inna solata tanha anil fahshaai wal munkar. julli dalay tere def lu bon. julli day dalal xel, ndax julli zikr la, tudd yàlla la. ala bi zikrillahi tatma innul qulub. zikr day dalal xel, day dalal xol. booy julli, te lu gën a rëy ci zikr moom mooy julli. wa aqimi solaa li zikri la yàlla wax. da nga taxawal julli ngir tudd ma. comme zikr mooy julli mooy lu gën a rëy ci zikr, ci tudd yàlla. julli boo koy def sa xol day dal, dangay xam lan ngay def. doo jug di lelli bopp nit ñi, doo jug fekk nit ñi seeni daara alxuraan jàpp xale yi di dóor, doo jug fekk pël yi ci seen dëkk di leen buggal, déedéet doo ko def. waaye ànd ak loolu yëpp, hypocrisie bi nga xam ne moo nekk ci Sénégalais moo daf ma jaaxal ba jéggi dayoo. naka ngeen mënee dal Baay Faal yi bàyyi ko yónni Baay Faal yi? naka nga mënee critiquer Baay Faal yi bàyyi ko yónni Baay Faal yi ba pare di rafetal naan noo digalu leen loolu? waaw mais c'est simple. na ne arrêté leen, na taxaw ne arrêté leen mu jeex. bàyyi la seen discours hypocrite yi. mënoo leen dal Baay Faal yi bàyyi ko yónni Baay Faal yi. que digal Baay Faal yi la ñuy def, que digal Baay Faal yi la ñuy def. mënoo leen dal ñañu digal bàyyi ko leen digal. loolu yëfu naafiq la. yàgg naa ko wax de dinaa ko waxaat. ay jullit, ay yéefar mënuñu régler ay jullit. ku dul jullit du woor, yéefar nga, mënoo régler ay jullit. jullit ñi ñoo war a réglante seeni biir, mais pas ay yéefar naan dañuy régler ay jullit. loolu mënul nekk, te conséquences yaa ngi nii. wallahul mustaan.